الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن نوره أول الوجود الوجودا فهو أصل الأصول والأنجال نوره أول الوجود الوجودا فهو أصل الأصول والأنجال نوره أول الوجود الوجودا فهو أصل الأصول والأنجال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki lislaam bi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ni ñu ngi fas yéene dugg ci bis bu rëy, bis boo xam ni bu ne bisu Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, waaye suñu tuddee Cheikh na Ahmed Tidiane fii ci Sénégal xel yépp dem Cheikh Ibrahima Niass borom faydul islam bi. guddi googu nag ku koy amal ñu ni kan, ñu ni soxna Maymuna Njaay maire bëgg baay. ñu ni kan la koy amal, ñu ni le 25 juin 2022 ci fan la koy amee, mu ni rue 15 angle 18. muy bis boo xam ni bisu lislaam bi yépp la, muy bis boo xam ni nag bisu Cheikh na Ahmed Tidiane la Chérif radiyallahu taala anhu, soxna si nga xam ni xolam léppam da ko jox Cheikh Ibrahim. bis yëpp nag defe naa ni bis bi moo ko gën a ñor ci bis bi. mu woote ci nag conférence bu rëy boo xam ni ñi ngi ko fas yéene defe ci rue 15. mu def ko bis boo xam ne dañ ko fas yéene tàmbali ci alxuraan. suñu xëyee suba ba jàng kaamilu alxuraan ba noppi, buñ noppee ci loolu tatagal gan yi, dugal leen ci kër gi, teeru leen. suñu noppee ci loolu fas yéene nañu bu ñu xewloo ba noppi ñu fas yéene nag génnaat dekkalaat programme bi. suñu ñëwee dellu si li njëkk a def mooy sikkar, yëkkati baatu laa ilaha illallah, muy kalimatul aq boobu nga xam ne moo na si du barxama bàyyil. su ko defee gan yi danañ dellu siwaat ci jotaay bi. ki nga xam ne mooy njëkk a jël kàddu nag bu boobaa mooy Cheikh Mouhamad Niass mii nga xam ni moom mooy borom télévision bu rëy bii nga xam ni mooy Nasiru TV. fa tabaarakallaahu liggéeyu maamam, liggéeyu waajuram mu yaatal ko ba Sénégal ak àdduna yépp di ci jot. moom mooy njëkk jël waxtaan. bu ñu noppee ki nga xam ni moom mooy suñu kilifa gu magoon sëñ Matar dana yëkkati conférence bi. muy nit koo xam ne nii xelam màcc na ci lépp loo xam ne nii doxalinu àdduna la. ñu ni ko lan lay waxtaane, ñun lislaam ak politique. bu boobaa nag ki nga xam mooy kilifa gu tedd gi bu noppee dana ko jox. mooy kan? mooy sëriñ Aadi, suñ Cheikh Baye Aadi Niass mi nga xam ni mooy ki nga xam ni moo taxaw liggéeyu maamam bi, yaatal ko ba mu wër àdduna bi yépp. Cheikh Baye Aadi moo yor waxtaan bi. lu muy waxtaanee ñu ni ci dëkkandoo lay waxtaan. fii jamono toll nag ku la ci woo di la waxtaanal li nga xam ne moom la ñu war a doxal ci dëkkandoo, defe naa muy bis bu rëy boo xam ne fa tabaarakallaahu ki ko wootee ànd ak kuréel gi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp. fa tabaarakallaahu loolu woo na ci jullit yëpp, waaye defal na ko réew mi yëpp nag. kon fa tabaarakallaahu soxna mère bëgg a baay, yow mi nga xam ni yaa organisé programme bi, am yëg-yëg boo xam ne da nga bëgg lii di yiw bi nga bokk ko ñëpp, yow dañ lay jox kàddu. su ko defee dañu ànd ak délégation nag, muy délégation bu takku. bismillah min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim
asalaamaaleykum mbooloo mi sama doom yi sama mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu fondation Cheikh Bayadi suñu président di Malick Sow yàlla dafa def mu tukki waaye waroon na fee mën a nekk dafa tukki moo tax mu am ngànt ñëwul di ziar ci turu suñu kilifa ñun ñëpp ñu Cheikh Bayadi Niass nga tax mi tax ñu def fondation bi macha allah maa ngi ziar samay doom samay rak samay sët ñoom laa àndal macha allah ñuy pare bés nag comme dogo ni nga ko waxee macha allah waa Sénégal bu ñu yéexee waa Gambie nangu ko ndax ba may commencé lii Gambie laay jóge di ñëw Sénégal di ko def dellu Gambie yàlla def nag at bi ma fekk ma fi macha allah ñu fas yéene ko defandoog waa Sénégal comme ni ñu ko doon def ak waa Gambie maa ngi oo ñépp nag kàddu yi mënta gudd ndax sama doom yi ñoom ñoo yore kàddu gi waaye xam naa ne waa Gambie ñoom Adja Marème Diack président assemblée nationale bu Gambie Laaji Ablaye Thiam ñu koy wax Kapu Thiam Laaji Babacar Thiam muy directeur City Limit rajo Ajaratu Kolle Ndiaye yaayu Moussa Faraj ñëpp xam nañ ko ak Baye Adi xam ko ak Cheikh Baye Adi aji ci Mariama Cissé bébi ñëpp xam nañ ko ak maam Nasiru Niass macha allah ak ñeneen ku lim juum waaye daal maa ngi woo ñëpp daal ci bésu Cheikh Baye Adi bi nga xam ne waa këram yi waa fondation Cheikh Baye Adi ñoo ko fas yéene ànd ak man taxaw ceeg man asalaamaaleykum. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu bépp jullit képp kuy wuyoo ci ashadu an laa ilaaha illallaah ashadu muhammadu rasuulullaah maa ngi lay nuyu di dellu di nuyu suñu xalif général Pape Mahi Niass di ko ñaanal yàlla wér gu yaram gudd fan Niass yàgg fi loolu te wér di am mbégte ak kontaante ci ndam li mu ñu indil fii ndamal Sénégal ndamal lislaam ndamal faydu bi di ñaan yàlla yàggal ko fi yàlla na jur ay ndam di dellu di nuyu suñu sëriñ Cheikh Bayadi Niass loolu yàgg fi te wér di dellu di nuyu délégation bi yëpp di nuyu suñu yaay maire bëgg baay Maymuna Njaay macha allah mu organisé conférence boo xam ne ren mooy 5e édition bi mu ànd ceeg fondation Cheikh Bayadi kon na ñu ci am kontante loolu mu am bisam boole ci fondation Cheikh Bayadi kon yaay booy ñu ngi lay am kontante loolu ci loolu ñuy dellu nag di woo mbokku jullit yëpp amul benn tarixa murit tiijaan xaadir laayeen ñëpp ñu ngi leen ciy woo ndax lépp diine rek ñëpp ci lañ bokk kon ñu ngi woo ñëpp may dellu nag di woo sama mbokku jigéen ñi amul mag amul xale amul ndaw ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëwal ñu suñu bis boobu le 25 juin incha allah di ñaan yàlla yóbbuñ ci jàmm ak salaam ñuy wax nag waa Sénégal maa ngi woo ñëpp bu ngeen yéexee nag waa Gambie daanu feesal baas ba ndax dañoo préparé def seen sañse rafet kon ñun Sénégal ñun jigéenu Sénégal ak ci sañse la ñu xamee kon na buñ ko kenn yóbbul nañu teel a ñëw ca baas ba balaa waa Gambie di ko feesal maa ngi woo ñëpp chef de quartier yi na ca Médina ñëpp kilifa diine kilifa bàyyuma kenn daal maa ngi woo ñëpp dama bokk jigéen ne kon na nga ñëw en masse te bu leen ko benn góor yóbbul tamit xam nga lu ñuy wat rek jigéen ñaa ci ëpp doole kon nag jigéen ñi teel a ñëw ñu teel def lañuy def teel a ñëw incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla di wax ne jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass parce que Baye moo ñu fi dajale man maa ngi présenté sam bopp maa ngi tudd Ousmane Mbow maa ngi dëkk ci benn waalo am na ñoo xamante ni Ousou Mbow lañ xam maa nekk président daayira Satrek Vitale daaw ci gàmmu gi ci laa xamante ak soxna si mais depuis boobu ba léegi xam naa ne xolam mu ngi may xëcc ma nit sama xol mu ngi koy xëcc moo tax programme bi mu amee mu jaar ci soxna Mariatu waxtaan ak moom pour na fexe pour ma yëg ko ñu ngi ci sant yàlla parce que ñun Baye rek moom moo ñu ñor di ñaan yàlla programme bi le 25 ñu dem ci jàmm
ñibbiwaat suñu kër yi ci jàmm. ñu ngi ñaanal Cheikh Baye Adi mi nga xamante ni moom mooy njiitu fondation bi ñu ngi koy ñaanal yàlla wér ak wérle di ko ñaanal fan wu gudd bu ànd ak wér-gi-yaram. ñu ngi ñaanal soxnaam yi ki nga xam ne moom mooy aawa bi ñu ngi dalee ci moom di ko ñaanal fan wu gudd ak wér-gi-yaram yàlla gën leen jubale moom ak waa këram. di ñaanal soxna Aysa bi nga xamante ni heure bu nekk ñun bu ñu demee Kaolack këram la ñuy dalal te alhamdulilah lu rafet rek lañ fay gis ak lu neex doo fa am lenn loo xam ne mun nga wax ne ngan gi lii moom moo naqari ci ngan gi. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla di ñaanal njabootam yàlla defal leen fan wu gudd defal leen wér-gi-yaram yàlla barkeel njabootam bañ mel ni seen maam Serigne Hady Niass. xam naa ne man dama mënul wax waaye bu mu mënoon wax dinaa wax lu bëree bëri waaye soxna si daal maa ngi leen di seedeel ne nit ku bëgg Baay la parce que si loolu laa xamante ak moom. programme bi nag niñ ko bëggee yàlla xam na ko yonent bi xam na ko yàlla nañu ko yàlla may ñu doxalee ko noonu si barke alxuraanu karim. su ko defee comme lu ñu waxee rek noonu ñu ko waxee daal noonu lay tëre muy dañuy njëkk a jàng alxuraan ci suba gi wàcc kaamul alxuraan boobu ñaan yàlla def ci réew mi jàmm ñi nga xam ni ñooy way jiitu yépp yàlla jéggal leen seeni bàkkaar ñi tawat ci réew mi yàlla saafara leen su ko defee ku am soxla it ak aajo kaamil boobu dañu ci dugal pour jullit yépp la bu ñu noppee ci loolu imam Makhtar Sylla mi nga xam ne moom lañu fas yéene jox ginnaaw kaamil bi moom mooy waxtaan ci l'islam ak politique suñu noppee ci loolu danañ dugg ci kër gi xewlu bu ñu génnaatee dellusiwaat ci tànt bi comme ni ma ko waxee rek ki nga xam ni nag moo yaatal ñu ñëw borom télévision bu mag bi nga xam ni mooy télévision faydu bi muy Naziru TV xaq bi xaq dafa naa ni kooku baat bi rek boo ko déggee xam ni kii kuy liggéeyal Sidi Barhama la kon su ko defee moom la ñuy jox mu njëkk a jël waxtaan bu waxtaanee ak gan yi ba Cheikh Baye Adi ñëw mi nga xam ne moo yor programme bi moom nga xam ni saa yu ñëwee jullit yépp kontaan saa yu ñëwee bu yëkkateem kàddoom nga xam ni donoy Sidi Barhama ji liggéeyam baa ngi dox fa tabaarakallaahu kon nag ñuy ñaan yàlla may ñu fekke ak tal waaye nag danañ woo tam sunu monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall monsieur le ministre conseiller danañ ko woo Alaaji Babacar Ndiir mi nga xam ne mooy suñu délégué de quartier ñu ngi koy woo di woo suñuy dëkkandoo bàyyiwuñu kenn comme li ko soxna Marème waxee rek bàyyiwuñu benn tarixa ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci nga bokk ndax borom faydul islam bi day looloo tax yàlla defal ko li mu ko nit ku ñuul ak ku weex ñépp def naan li mu def ci l'islam bi mel na ni indil na waat coupe du monde boo xam ne coupe du monde l'islam dellu si na ko dugal ko Sénégal ndax li mu def ci l'islam bi defe naa ni ku ne la war waaye moom la ko yàlla baaxee ndax maamam ju tedd ji la yàlla baaxe woon moom mu déggoon baayam bu baax ba la yàlla defoon mu déggoon li nga xam ni mooy jamono ba lépp loo xam ne nii Cheikh na Ahmad Tidiane bëgg na ko mu tasaare ko ci réew yépp muy nit ku ñuul ak nit ku weex kon nag ñu ngi ñaan yàlla may ñu fekke ak tal di ñaan yàlla so maire bëgg a bàyyi yàlla na déwén fekkaat ñu fi ba ñu defaat ko ni nga xam ne moom lañ koy ñaan tabaarkalla macha allah kon nag bis baa ngoog muy le 25 juin incha allahu danañ ko démarrer 10 heures incha allah programme bi nag du taxaw tabaarkalla macha allah ndaween yeeg ñu sant si la ak ñëpp daal ku yoboo na nga teel a ñëw rek ndax maire bëgg bàyyi waajal na lépp kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bada durratul yatimati usna wa ma an yuqmi fi raqa albali daama hamlun hadisuhu raka awha تسعة لن تحصل له بسقال روء أول الوجود الوجودا فهو أصل الوصول والأنجال الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي